الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mbokk ahlu sunnati wal jamaa yëpp di leen ziyaar. photo yooyu ngeen gis ñu dugal ko bu ngeen ko xoolee bu baax di ngeen gis ni chiites yi la ak gaa yi Bawol yi. audio bu ndaw bii nag ma jàpp xam ngeen ki ci wax mooy Issa Mbacke, xam ngeen ko moom nee ci groupe WhatsApp yu bari moom mooy wax ci vidéo mooy wax ci audio boobu. wala ñoo ñëw ci audio bi xool leen photo yi nga xam ne dugal nañ ko ngeen gis ci chiites yi ñu toog ak kilifa gi noonu. lii nag jamono yee jaaroon na fi waaye dañ doon taaxiirlu. xam ngeen ni chiites yi ñoom yitte ji gën a rëy ci seeni mbir mooy infiltrer doomu aadama yi te mooy julit yi ak ñeneen sax ñu dul julit ngir dugal ci ñoom ak tasayyo te mooy fexe ba ñu weddi yàlla ko yonentam donte nag dinañ fexe ba camoufler ko maanaam lenn lu nañu dugg ci di jëfandikoo ak taqiya maanaam buñ demee foo xam ni gis nañ ni fii dañoo war a fen ngir am lañ bëgg ñu fen waaye ay nit ñu doy waar lan ñoo xam ne seen yitte ji gën a rëy mooy nit ñi weddi yàlla weddi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ndax xam ngeen ni chiites yi gëmuñu alquran yàlla ji maanaam alif lam mim zalikal kitaabu banaasi chiites yi gëmuñu ko. d'ailleurs am nañ beneen téere ñoom boo xam ne mushafu Fatimi lañ koy tuddee. bu dee saxiixul Buxaari wala saxiixu Muslim wala Ibnu Maaja Sunan Nasaa'i Tirmizi ñoom imam Abu Daawud ñoom gëmuñu yooyu maanaam sixaax yooyu nga xam ne ñoo ŋànk sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom gëmuñu ko dañ koy weddi. soo demee ci seen téere yi wala nga dugg ci téere bu naan alkaafi da nga fa fekk ñuy wax ju ñaaw jëmee ci téere sunna yi. ak yeneen sax yu gën a garaaw yooyu xam ngeen ni chiites yi dañuy weddi ñu bare bari ci saxaaba yi bokk na ca Aboubacar Siddiq nga xam ni gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki gën ci xeet wi dañuy weddi Omar bal sax nee nañ Aboubacar ak Omar ña nga sawara wal iyaazu billah. dañuy weddi Ousmane ibnu Affan dañuy weddi Zubayr ibnu al-Awwam Talha dañuy weddi Saad dañuy weddi yeneen i saxaaba yu bari Abu Hurayra dañ koy weddi di ko xas. am na sax ay chiites yoo xam ne dañuy bind ay téere spécial ngir ŋàññi Abu Hurayra di ko doyadal ci xadiis yu bari yi nga xam ne solo na ko jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko nettalil xeet wi di wax ci moom ay wax yu ñaaw. naka noonu ñu baree bari ci taabi'uuna yi nga xam ne ay kilifa lañ ci xeet wi chiites yi dañ leen di weddi di leen gotti di leen xas di leen wax joo xam ne wax ju yéeme la. naka noonu soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne yaay lañ ci julit ñi rawatina suñu yaay Xafsa suñu yaay Aïsa ñaar ñooñu chiites yi dañ leen di weddi bal di leen xas di leen tuumaal ca tuuma yee gën a ñaaw nga xam ne seen yitte yi gën a rëy mooy wëlbati diine ci noddu gi nga xam ne moom la l'islam am muy allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala alsalati hayya ala alsalah hayya ala alfalah hayya ala alfalah allahu akbar la ilaha illa allah chiites yi gëmuñu ko nga xam ne moom la Bilaal daan noddu ca kanamu yonent ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba ilaa yawmina haza moom la xeet wi di nodd muy Makka muy Madina muy mbooleem fu ab jullit nekk su soxlaa julli waxtu julli wi jot yooyu la ñu nodd ca jàkka ya. chiites yi gëmuñu ko. chiites yi ñoom seenu nodd dañ caa yokk ashhadu anna aliyin waliyallah te xam nga loolu awul ci diine ci. chiites yi bokk na ci wëlbati gi ñuy wëlbati lislaam suñuy julli dañuy jël ay xeer di ko teg ci seen jéy ndax nee nañ suuf si sobe la ndax dereti Seydina Asan da cee tuuru. waaw suñuy julli suñu rukooyee li ñuy wax subhaana rabbiyal azim ñoom ca kaw lañ koy wax
ba pare ci biir rukoo gi dañ ciy julli ci yonent bi wala ñuy julli ci beneen façon jullin sujjóot noonu dañ naan allahumma salli ala muhammad wa ali loolu dañ koy wax ci biir sujjóot te loolu xam ngeen ni palaasam du sujjóot ak yeneeni mbir yoo xam ne soo ko dee wax doo fi jóge ndaga noonu chia yi ñoom sañ nañoo dem ci am dëkk fekk dëkk ba maanaam fekk soxna ca dëkk ba maanaam jigéen ñu def mutaa ak moom maanaam takk ko ci ñaari fan ànd ak moom daal di koy wàcc loolu ñeme nañ ko xam nga loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko xaraamal ci diine ji ak yeneen yu bare bare siyaa yooyu nag ñoo nekk nii nga xam ne ñoo fi ñëwoon fan yee toog ak gaa yi Bawol yi di leen jéem a nax gannaaw ñoom nag dañoo jàpp ni ñoom gaa yi Bawol yi ñu ci bari dañoo jàpp ni ñoom ñoom ñoo yor lépp ñoo xam lépp ndaka lañ mën a sàgganee ba ay siyaa ñëw di leen nax ñoom di leen infiltrer di leen gëmloo ab procès boo xam ne procès bu weddi yàlla la ba convaincre leen ba ñu jël ci ñoom juróomi gone fayal leenu xaalis ñu yóbbu leen ca Iran loola mu tung ne du teew ñuy nataal audio bi ma jàpp nañu Sambake la xam ngeen ko bu baax ci WhatsApp yi la ne woon moom moo waxal boppam li mu wax leer na naññi nee na seenub sëriñ leen fayal xaalis bu bari pour ñu dem Iran pour jëli xam-xam ba fa ne indi ko fii Sénégal léegi nag man li may laaj mooy gaa yi ñi ci WhatsApp beeg gaa yi ñuy défendre gaa yi Bawol yeeg ma ne li may laaj mooy lan mooy seen problème ba ngeen jël gone yi di leen sacrifier di leen yóbbu Iran man loolu laay laaj maanaam ban xam-xam moo nekk Iran ci wàllu diine bu ngeen di jël juróomi gone yi sufiyanke di leen sacrifier ndax bu fekkee njàngum diine rek am na Sénégal comme ni ngeen koy waxee bu ngeen demee bu bëggoon a génne gone yi waroon ngeen leen a mën a yóbbu Égypte wala ngeen yóbbu leen sax au moins Maroc gi wala au moins ngeen yóbbu leen sax jaamia al islamia ñu jàngi diine wala ngeen yóbbu leen Qatar wala ngeen yóbbu leen Saoudia waaye nag jël gone yi di leen yóbbu Iran ca Chia ya ñuy jàngi ak tasayoo loolu ma ne dafa maanaam du lu normal jekkul jaaduwut sacrifier ay ndaw di leen jox ay Chia ñuy def ci ñoom pas-pasub tasayoo pas-pasub weddi yàlla pas-pasub bañ yonent bi ak waa këram pas-pasub weddi Aboubacar weddi Omar parce que loolu moo fa am Chia Iran amul leneen Chia Iran jàngale wuñ diine ñoom Iran li ñuy jàngale mooy ak tasayoo loolu moom leer na naa ñi kenn du ci werante Iran li ñuy jàngale mooy ak tasayoo weddi yàlla loolu la ñuy jàngale ñoom liñ gëm mooy ay seen imaamiye yooyu ñoom loolu lañ gëm ay mahdi yoog yooyu ñoom yooyu la ñuy jàngale gëm loo la ni Aboubacar du ko baax Omar du ko baax yooyu lañ lay gëmloo Chia yi ñoom loolu lañ gëmloo lay alxuraan ji matul daa am lu ci manqué bañ koy dajale am na saar yu ñëwut bu ñuy jëflanteeg yow nag ca kaw dañ lay wan ne la ñun dañoo gëm yàlla dañoo gëm yonent bi dañoo gëm saxaaba yi waaye boo duggee ba ñu maanaam ba intégré ci seen biir ba toog ci ngay doog a comprendre nag ndekete ñoom gëmuñu yàlla dañ lay weddiloo yàlla ndànk-ndànk mboolem li jullit yi def dañ koo wuuteeg ñoom nañuy sange néew ak nañuy jullee néew ak nañuy dencee néew ak yooyu yëpp bokkuñu koog waa lislaam téere yi waa lislaam di dellu muy Buxaari yi Muslim Abu Daawud Nasaayi Tirmisi Ibnu Maaja ak yeneen ñoom dañuy weddi téere yooyu mboolem si xaax yi dañ koy weddi dëppoo wuñ ceeg ahlu sunna am nañ beneen téere boo xam ne nee nañ moom mooy seen téere wëlis alquran muy mushafu Fatimi ku ko weddi demal ci ñoom nga gëstu ko am nañ yeneen i téere yi ñuy dellu ci bu dee téere xam-xam yi alkaafi ak téere yu mel noonu bu dee téere fiq yii lu mel ni Laxdari ak Risaala ak Buluuxul Maraam ak Misbaaxu Saalik ak Lawal ak Saani ak Muqaddimatul Izzi ak ñoom téere yooyu duñ ko jàng
duñ ko jàng seen yoon newu ci te ñun téere yooyu ci lañu xamee diine ji Sénégal gii gone gu fi mokkal alxuraan commencé dal xam-xam yooyu lañ lay dalal ay laxdëreek risaalaak muqaddimaak ah yooyu lañ lay dalal bu ko defee nga nekk ca di gëstu xam-xam di yéeg ndànk-ndànk Sénégal gi majaalis yi fi am yépp téere yooyu lañ fiy jàng kon ban xam-xam lañ mën a war a wuti ñoom ca siyaa ya bay sacrifier gone yi classe ko Issa Mbàkke gii nga xam ne xamuñu fu ñuy taxaw keroog maa ngi wax ak moom naan ko yéen lan ngeen di wuti ci siyaa yi mu may indil ab xadis naan ma ab xadis a ngi boo xam ne yonent bi nee na wuti xam-xam jar naa dem ba siin xadis loo xam ne du sax ab xadis ndeysaan nga xam ne xàmmeewul sax xadis waaw naan ma wuti xam-xam jar naa dem ba siin yonent bi nee na wuti xam-xam jar naa dem ba siin nga xam ne moom mi ngi jëm Iran ca siyaa ya ak ku xam siyaa nan la mënee yàq xelum doomu aadama ñu yemal fa ko Issa Mbàkke mii nga xam ne xàmmeewul xadis bu wér ak bu wérut naan ko demal gëstu ji demal Iran la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah lan moo war a mën a tax ngeen bëgg a sacrifier gone yi waaye nag nii rek la mën a demee képp ku fi bàyyi sunna ak loo jàng doo am tawfiq sam xel ci boppam mooy tëju parce que la tax sam xel di tëju mooy da ngaa toppul sunna loolu mooy problème bi gannaaw siyaa yi nag ñoom ñu ngi xool parce que yàgg nañ Sénégal siyaa yi yàgg nañ fi géejawaay gi am nañ fi ab rajo ci ay njaaxum yu bari di ko tuxal di nax nit ñi boo demee pompier ge am nañ fa jàkka di nax nit ñi fu bari ci réew mi ñu ngi fi commencé di fi jéem a installé ndànk-ndànk di nax nit ñi gis nañ ni nag gaay yii ñoom kenn ñoru leen kurul kiñ teg ci seen kanam ñu ni war nañoo mën a dugg ci seen biir nag infiltrer leen moo tax may laaj gaay yii ak ñi mel ni ñoom ak seen borom xam-xam yi alkawadir al muridiyaak safinatul amaan ak ñooñu ay ñoom Abdoulahat Saane ak ay ñoom Abdoulahat Ñang ak gaa yooyu ay ñoom Moustapha Sylla ak ñooñu nga xam ne dañoo aju ci gaa yii dama leen di laaj ñoom ban taxawaay lañ am ci lëkkaloo gii seen ponkal yi lëkkaloog chia yi si ñeen ñoom ay accord bay jël goney Bawol yi di leen fa yóbbu pour ñu jàngi ak tasayyur ndax tungu ne du teew ñuy nataal audio bii ma indaale Issa Mbàkke la maa ci doon wax ak moom man la ko doon tontu man maa ko gis mu def statut nekk ca aéroport Istanbul ma vocal ko di wax ak moom ni ko sëñ bi yaa ngi ci aéroport Istanbul bi de kon de war ngaa xam ne nag moom seen waa ji moom bindur jamono ji ndax aéroport Istanbul moom boo fa taxawee rek da nga xam ne moom Sénégal bu ñu jaayoon seen budget mënu ñoo defar aéroport Istanbul di ci wax ak moom noonu ci la ma envoyé vocal bii ni ma ñun de suñ kilifa gi moo ñu fayal xaalis bu baree bari ngir ñu dem Iran jël fa xam-xam ba fa nekk indi ko sa la ilaha illallah jëlub xam-xam lan Iran pour indi ko lan ci seen dëkk bii ngir dimbalee ko nit ñi léegi nag wax ji Issa Mbàkke wax nga xam ne moog juróomi nit man teg naa ci sama bët gis naa leen ñoom ñëpp ci aéroport Istanbul ñuy def statut seen bopp léegi nag lii ndaka lañ ko mën a accepter ci réew mi ay nit mën a lëkkaloog ay chia di woowee seen bopp ay boromi xam-xam te xamuñu ban wàccuwaay lañ war a jox chia yi yàq gi ñuy yàq ci kaw suuf kenn xamul nu mu toll gëmuñu diine l'islam na leer gëmuñu l'islam kon ndaka la ay jullit mën a lëkkaloog ñoom bay jël seeni doom di leen sacrifier di leen jox ay chia man loolu mooy sama problème kon mi ngi noonu ñu xamee ko noonu bu ko defee nag audio yi ku ma ko mën a joxal ñoom safinatul amaan ak alkawadir al muridiyaak ñoom Abdoulahat Saane gaa yooyu yëpp ku ma ko mën a ku leen ma mën a joxal audio yi nga jox leen ko ni leen
nañ dabaatal gone yooyu ñu fayal xaalis ñoom ñi Sambake gaa yooyu ñu fayal juróomi gone nañ leen dabaatal indiwaat leen ci réew mi bu dee xam-xam am na ci réew mi seen majalis baa ngi foofu ci jumaa ji majalis ba luñ fa bëgg a jàng mën nañ ko faa jàng bu fekkee dañoo bëgg a dimbali gone yi ñu jàng nañ leen yóbbu Égypte wala ñu yóbbu leen jaamiya al islamiyya ñu jàngi wala réew mi fii ñu indi leen ci kuliyab docteur Ahmad Lo bii ñu jàng diine waaye jël gone yi di leen yóbbu ca siaya loolu nag wax dëgg yàlla moom jaaduwut dafa ëpp nañ dabaatal gone yi Insa Mbàkke ak ñam ko àndal nañ leen dabaatal te bàyyi gone yi ñuy sacrifier gone yi wuti wuñ dara Iran jàngale wuñ diine seen pas-pas yi bopp lañ yor te dañuy weddi yàlla dañuy weddi yonent bi doy na sëkk weddi yàlla mooy nga ne malaaka mi doon indi wax yu gi daa juum ci Ali la ko waroon a indi loolu doy na weddi yàlla doy na sëkk weddi yàlla mooy di ni alxuraan matut yor sab mushaf ni mushafu Fatimi la tudd doy na sëkk weddi yàlla mooy di xas suñu yaa Aysa ak suñu yaa Xafsa naan ñoom sawara lañ ne doy na sëkk weddi yàlla mooy taxaw ni saxaaba yi ñu bari ci ñoom dañoo murtat gannaaw bi fi yonent bi jógee alayhi salaatu wasalaam loolu doy na sëkk weddi yàlla